يا من يريد جنان الخلد يسكنها فقدما. waaw kay asalaamaaleykum mbokk yi waaw ñu ngi fii si Ndar Géej gàmmu Serigne Babacar Sy soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax. waaw tur bi naka la. Awa Diallo. Awa Diagne waaw lan moo nekkoon say tànk fii si dëkk bi. ah dañoo ñëw wuy si rek góor gi moo woote ñu ñëw wuy si ko. waaw noo gisee gàmmu bi. macha allah franchement. comme ni mu doon demee rek. suñu góor gi moom yaakaar naa bu wootee moom ndam la. kontaan nañ bu baax a baax franchement. waaw soxna si bi ma xoolee sa yére bi dama si gis association liggéeyal Mame Maodo waaw groupe bi lan moo ko tax a jóg. waaw association liggéeyal Mame Maodo nag ñu ngi ko créé depuis 2018 objectif bi c'était juste pour dem Tivaouane di servir ay ndox mais alhamdulilahi rabbil alamin ba suñu borom def na ko mu nekk association boo xam ne ni weesu nañ ay ndox léegi dañuy dem Tivaouane di tëral ay gileem di tëral ay nag di def li nga xam ne mooy opération taxawu gan yi lu ci mel ni gàmmu Tivaouane lu ci mel ni ziar général lu ci mel ni gàmmu Ndar bi tamit yaakaar naa ni taxawaay bu am solo lañ ci am parce que lépp loo xam ne ni jëm na ci wàllum consommation rek association liggéeyal Mame Maodo am na ci taxawaay bu am solo ak yeneen programme yoo xam ne ni tariixa bi taxawal na ko. am na solo mais groupe bi kan ban kilifa moom ngeen nekk di collaborer ak moom si taxawaay bi kan mooy sëriñ. waaw suñu sëriñ nag mooy sëñ Abdou Aziz ibn sëñ Sidi Ahmed ibn sëñ Babacar ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox suñu wàccuwaayam mooy suñu kilifa mooy suñu papa mooy suñu wasila moom moo ñuy jox ndigal naan ñu def leen ñu def bu ñu teree ñu bàyyi ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yal na yàlla yàggal taxawaayam bu baax a baax. waaw soxna si bëggoon nañu xam effectifu association bi à peu près nu mu toll ak seen engagement ak initiative bi ni ngeen ñëwee si gàmmu bi pour fexe couvrir gàmm li nga xam ne moom mooy gàmmu bi ak taxawaay bi pour dimbali gan ñi ci jumtukaay yi ñuy soxla yëpp. initiative bi nag mi ngi jóge ci suñu président mooy Noël Sarr maa ngi koy nuyu de passage si moom la jóge mën naa ne moom moo ko sos ba tey ma exifé asos bi mën naa ne dem na au niveau international parce que nekkul Dakar kese nekkul waa section Thiès ñu ngi fi section Dakar Ndar fii am nañ fi ay membres am nañ ay membres tamit au niveau international kon nekkul association bu ndaw association bu mag a mag la franchement voilà. am na solo yàlla na yàlla gën leen taxaw yàlla leen jàppale leen ci service Seydi Hadji Malick bi nga xam si moom ngeen di doxal aux besoins de tous les membres aux besoins de tous les disciples de sax Seydi Hadji Malick yàlla na yàlla gën leen a jàppale te taxaw leen daal incha allah léegi lan ngay ñuy dénk di ñu ko baaxee comme sa dernier cadre. waaw sama dernier cadre damay commencer d'abord di sant ñi nga xam ne mooy waa association liggéeyal Mame Maodo parce que dafa am taxawaay bu am solo boo xam ne dañ koy def ci hadara Tijaan ñu ngi siy def taxawaay bu am solo kon dañ leen di ñaanal bu baax lu ñu mën ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp foofu suñ borom taxawal leen sàmm leen bu baax a baax fépp foo xam ne bëgg nañ association bi mu egg fa yàlla suñ borom eggal ko foofu di masawu ñëpp coono parce que yaakaar naa ni ñëpp sonn nañ mais coono bànneex la parce que ki woote jaar na lu ne ndax buñ ne suñ Babacar Sy moom yaakaar naa ne mooy suñu lépp kon bu woote woon ba Chine dañuy dox fekk ci ko bu ñu amul visa kon yaakaar naa ne lii benn fierté la boo xam ne ñun dañ ci fier pour ñëw liggéeyal ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy di ñaanal ñëpp képp koo xam ne te ënd ci gàmmu beer yàlla suñ borom teg leen si yoonu jàmm ak salaam ñu waajal gàmmu Ndar déwén incha allah rabbi. merci beaucoup kontaan nañ yàlla nañ am visa dem Chine. amiin ñu fekk leen Chine jëlaat leen comme nii ñu waxtaanee ko incha allah si barke Seydi Hadji Malick Sy waaw loolu moo nekkoon interview bi nga xam si doon nañ ko jël di ko dënmal nit ñi muy association liggéeyal Mame Maodo fii si Ndar Géej gàmmu Serigne Babacar Sy di ñaan yàlla ñu ko yàgg a taxawee yàgg ko fekke yàlla dimbali ñu bu baax a baax ci service tarixa bi ba li ñu bëgg yëpp ñu mën a ko motal ñu nag yéen la woon ci seen télé Adnaaw TV et environ ci kàddu Ale Nabien Diop kon ba beneen yoon rek ak keneen incha allah. يا من يريد جنان الخلد يسكنها فقدما